suuratul qitaal madaniyatun illaa wa ka ayyin min qaryatin al aaya wala makkiya la am nañu ni makkiya la bismillahi arrahmani irrahim alladina kafaru ñi nga xam ne dañoo weddi waa Makka yi le wa saddu an sabilillahi te ñuy wëlbati ñeneen ñu bañ a dugg ci diine yàlla di leen tere ngëm ñooñu adalla yàlla yàq na amalahum seen jëf lu ñu defoon ci lu baax day yàlla pertal na ko duñu jot yool ba de daanañu leelay ñam daanañu jokki bopp ak yeneen waaye duñ ca gis njëriñ ci àllaaxira ndax sartu jëriñoo jëf ci àddina ci àllaaxira mooy dee aale ngëm ci mbaaxu yàlla walladina aamanu ñi nga xam ni gëm nañu te mooy lansaar ak ñooñu wa amilu saalihaat te ñu def jëf yu baax wa aamanu te ñu gëm bi ma nuzzila ala muhammad ci li ñu wàccee ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy alquran wa huwa te moom kat alxaqu mooy dëgg min rabbihim gu jóge ci seen borom jublay li ictiraana ngoog ñooña def loolu lu mu ca wax walladina amanu ñooñu kaffara anhum yàlla jéggal na leen sayi'aatim seen ñaawteef yu ndaw wa aslaha baalahum defar na itam seeni mbir seen xaal ba baaxal leen moo tax duñu di mooy yàlla zalika loolu te mooy perdal jëfu ñee ak effacé ñaawteefi ñee mooy ni bi anna alladina kafaru ni ki ñi nga xam ni dañoo weddi ittaba'ul baatila dañoo topp niin te mooy cheytaane rek wa anna alladina amanu te ñi nga xam ne ñoo gëm lislaam gëm yonen ittaba'ul xaq dañoo topp dëgg gii di alquran min rabbihim mu jóge fi seen borom looloo tax seen pay yooyoot wute kadalika ni ki yàlla misaale birale loolu noonu yadribu llahu noonu la yàlla di teewalale linnaasi ñeel ñiddi amsaalahum seeni amsaal moom noonu lay birale seeni melo fal kaafiru yuxbitu amalah wal muminu yaxfiru zalala jëf yu baax ya kaafir doon def yàlla pertal ko njuumte yu ñaaw yi jullit bi gëm doon def yàlla jéggale ko fa ida laqitum alladina kafaru kon fu ngeen fu daje gaañi yéefar yi ci guerre fa darba riqaab ay wa dóor leen caw leen baat ya idribu riqaaba darban masdar mu akkit boobu mu faf ko remplacer feelam fa darba riqaabi ay idribu riqaaba darban caw leen loos loolu dëgëral na ni saaru madina la li nga xam ni mooy wax ji ñu dawal xatta ida asxantumuhum ba ngeen bareel ci ñoom rey isxaan xatta yusxina fi l ard maanaa tàngal na suuf si maanaa bareel na fi ak rey ba nga ñi ak ragloom sax ci xol yi loolu mooy isxaan fi l ard fa shuddu na ngeen taral alwasaaqa yeew bu ngeen jàppee yéefar yi yeew leen su ngeen yeewee nag mujj luy mujj fa imma benn gannaaw ga man nan baadu bu leen soobee ngeen jéggal leen ci gannaaw bu ngeen leen wanee seen dayo ba noppi bu ngeen yóbboo jéggal leen yeewi ñu dem wa imma fa imma benn man nan baadu maanaa tamunnoona alayhim bi itlaaqihim min gayri cheyin wa imma benn it fidaan ñu jotu tufaadoonahum fidaan benn ngeen jéggal leen wala sax ngeen leen ku ne naan di nangam door a dem ni ki amoon ci bisu Badar ba xataa tadaa ba bay sippi alxarbu guerre awzaaraha ay bagaasam maanaam ba xare bi di jeex awzaar mooy asqaal min alsilaaxi wa gayrihi bu guerre jeexee gànnaay yooyu ak matériel yi xeex yëpp dañu koy daal di teggi zalika loolu dégg nga mooy mbir mi walaw yashaau llahu bu fekkoon dafa soob yàlla lan tasara minhum kon yàlla mënoon na fayu ci ñoom buggal leen ci lu dul sax ngeen di xeex ak ñoom yàlla bu ko neexoon daal leen di alak ci seen jëf yooyu fay leen ko fi saasi walakin waaye moo ko defee noonu li yabluwa baadakum bi baad pour mu nattu ñenn ci yéen ci ñenn yéefar yi dajeeg jullit ñi ñu natt dégg nga yéefar buñ ca rey mu gaaw jot alkandeem
jullit buñ ca rey mu gaaw jot àjjanaam kon nag yooyu yaar rek hal tarabbasuuna bina illa ihda alxusnayayn imma algalaba wa imma alchahaada wa naxnu natarabbasu bikum an yusibakum allahu bi azabin min indi aw bi aydina walladina qutiluu fi sabilillahi ci jànginu Xafs riwaaya Xafs an Aasim ñi nga xam ne qutiluu fi sabilillahi dañu leen a rey ci yoonu yàlla jànginu Naafi walladina qaatalu fi sabilillahi ñooñu falan yudilla amalahum yàlla du perdal seeni jëf de da leen koo fay dégg nga sa yahdihim dana leen gindi fii ci àddina ak alaxira yëpp ci lu leen di jëriñ wa yuslixu baalahum dana defar seen mbir ci àddina ak alaxira yëpp yàlla nanu ca bokk aywa wa yudxiluhumul jannata dana leen dugal aljanna ci alaxira arrafaha lahum xamal na leen kër ya biral na leen bu ñu demee kenn du laajte ana sa kër sama kër fan la arrafaha lahum xamal na leen ko fa yahtaduuna ila masakinihim minha wa azwajihim wa xadamihim min gayri istidlaal du aajow ne fan la sama kër ak yàlla moo leen ko xamal kër yaa ayuha alladina aamanu in tansuru llaha su ngeen dimbalee diine yàlla jéeg yonentu yàlla yansurkum yàlla dimbali leen ci seen noon wa yuthabbit mu dëgëral aqdaamakum seeni dëggu ci maariki kenn du leen mën a gañ walladina kafaroo ñi nga xam ne ñoo weddi ci waa màkka yooyu le ay yéefar yooyu fa taasan lahum ak alkande ñeel na leen taisoo taasa masdaru mutlaq bu remplacé feelam taasatu mooy alkande wa adalla amalahum pertal na sànq na seeni alal seeni jëf ya ñu doon def lu baax dara du leen ci jëriñ zalika loolu taas alkande googu ak yàq gi mu yàq seen jëf yu perdal gi bi annahum sababa mooy ni ñoom karihoo dañu bañ maa anzala allahu alquran ji yàlla wàcce bi nga xam ne dafa làmboo takaalif yi fa ahbata amalahum yàlla pertal seeni jëf afalam yasiroo ndax dañu doxul fil ardi ci suuf ci réewum xijaas bi ak feneen fa yanzuru te ñu seet kayfa kaana nan la nekkoon aqibatu alladina min qablihim mujug ñi leen dawlu woon daan weddi yonent yàlla yi comme ñoom ni ñu nekkee fa ñu mujjee ndax doxuñu ci seen asaar ya ñu di ko seet ci kaw suuf ñooña damarallahu alayhim yàlla alagoon na leen dégg nga de ñoog seeni doom ak seeni alal walil kaafirina ñeel na yéefar yi ba tey amsaaluha ay kemi mbugal yu mel noonu waa Makka yéen a ngi ci biir loolu kaafirin yi min xaysahum fu ñu mën a nekk ñeel na leen amsaaluha mbugal yu yem ak mbugal yooyu zalika loolu dimbali jullit ak not kéefar bi anna allaha sababa mooy ni yàlla mawla alladina aamanu moo méngoo ñiy jullit ñi gëm wa anna alkaafirina teg yéefari ñoom laa mawla lahum amuñu mawla ku leen méngoo ku leen di dimbali inna allaha yudxilu alladina aamanu wa amilu salihat nit ñi gëm gaa ñi gëm yàlla di jëf lu baax yàlla leen di dugal jannaat inna allaha ne wóor na ne yàlla de yudxilu alladina aamanu mooy ki tabbal ñi nga xam ne ñoo gëm ni ñuy gëminu lislaam a tax ñuy wax te mooy gëm waxdaani yëg yàlla ak risaalat muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa amilu saalihaat te ñuy def jëf yu baax dana leen dugal jannaatin ci ay ajjana moom nag ay ajjana waxul jannatan rek ndaxte war dikk na ci xadiis jaabir ibnu abdullah ibnu haram yowma uxud ba nga xamee baayam jot na shahaada àgg na suuf nee na abdullahi dafa dikk fekk baayam àgg na suuf muy muri kanam gi di ko xool di jooy di xool di jooy di xool di jooy yenent ni ko abkini aw laa tabkini ma zalat almalaikatu tudilluhu xata rafaatha ila sama nit bu ko yàlla jëlee bu dee nit ku baax ku nar a texe ba tey ruuxam dañu ko yëkkati jëme asamaan
asamaan su borom ñëw cëy waay kooku de kooku ma googu xet gu neex mu kooku kana ñu ne kii de ruuxu diw doomu diw moom kettam gi neex aywa wa bil aks bu fekkee ku sufaan bala moom it danañu yëkkati roox bi mu jëm asamaan gannaaw bu ñu ko forcé xëcc ko doole ba mu génn su ko defee asamaan suñu romb moom ñu wax moo googu ruux bu naqari xet gu bon ay kooku kana ñu ni leen rooxu diw doomu diw seet tur wu gën a ñaaw gën a naqari ñu tudde ko duñ ko neexalante wa hakaza daal kon moom la ni yudxilu alladina amanu wa amilu salihat ñiy def lu baax dana leen dugal jannatin ay ajjana li taxoon sax ma agsi foofu maanaa Jabir ibn Abdullah dafay jooy ba yeneen wax ko loon ne ko sooyo boo jooy sooyo boo bañee jooy lu mu yàgg rek malaaka yi ba mu tëddee noonu la ñu dikk di ko keral ba mu ji ñu ne jëppët naaw moom dema mu ne ko yeneen dama bëgg nga wax ma su fekkee sama papa li mu métti xam wóor na ma ni àjjana la nekk ma muñ ko mu ne ko Abdullahi nekkul jenn àjjana ba nga naan àjjana ji ay àjjana yu bare la te moom ma nga ca bëccëg gën a kawe gën ci for ca la dëkk yal nañu yàlla boole cal te yonent bu waxee loolu ci yonent lu mu wax ku ko gëmul xamu foo jëm wallahi koo xam ne yàllaa koy woon muy gis mu di ko wax la muy wax lu mu la wax rek dëgg la yal nañu yàlla may loolu te nu bañ ca am sikki sàkk tëjëri àjjana joo xam ne day daw al anhaaru ay dex ya nga xani ñeent la lee mu leen lim min taxtiha ci seeni ron léegi da ngay gis ñi am ñi doole waa adduna yi fu ñu defare kër fa leen gënal mu doon fu jege ndox foo xam ni dégg nga bu mënee supp dend ak géej wala mu dend ak ndox moo xam ne dégg nga day am ndox mu bare muy daw di wal di roose garab yi ci ronu garab yi yu dem noonu rek yi mooy naatal këru addina waaye nag la fa alaxira moom li ci àddina misaalam mu tekkiwul dara la doon ci moom walladina kafaru ñi nga xam ne nag dañoo weddi mooy safaan ba yatanattauna dañuy bànneexu ci seen àddina wa yaakuluuna dañuy lekk te xër ca kama taakulul anaamu comme ni jur gi lekk xalaatuñu daal lekk noos daal ci àddina mooy seen mbir kooku lu ñu xam la waaye wan naaru safara nag nesi wallahum mooy doon seen saxukaay ëllëg dëkkukaay faw ka ay min qaritin bari na lool ab dëkk boo xam ne hiya moom ashaddu moo yonent bi lay waxan moo gën a tar même quwwatan moo ëpp doole moo gën a tar doole sa dëkk ba lati ba nga xam ne axrajat ka génnee na la sa dëkku maam ba nga cosaanu nee na bare na dëkk bu loolu masa am ahlaknaahum ñu alag leen fala nasira lahum teyit kenn ku leen tere mbugal amut nasru mooy i'anatu fi dafi al makruh i'anatu nag moom mutlaq la dimbali nit ci liggéeyam ak kee yéen waaye ñuy bëgg a néewal doole nga dimbali ko ak yu dem noonu kooku mooy nasru loolu ba mooy seen différence nasru ak awn kon nag fa nasru xas i'anatun ala dafi makruh afa man kaana est-ce que ku nekk ala bayyinatin ci yoon bir ak pro yu bir mi rabbi bu jóge ci boroomam kaman zuyina est-ce que kooku dana nekkati di yebakka nga xam ne zujjina lahu suu amalihi dafay dëkkee def lu bon moom rek la mooy cëram te seytaane rafetalal na ko ba mu kontaan ca defe na ni moom rek moo kejew ci war a kejew ci àddina ndax kooku ñoo bokk wattaba'u te ñu topp ñooña ahwaahum seeni bànneex li ñu jàppe seen diine teguñu ko fenn fu dul topp sa bànneex jaamu xéeram topp bànneex rek la topp sa bànneex la kër nga gisoo ca pro bu ko jar tegu ko fenn sa bànneex rek nga topp si ak idlaalu cheytaan masalu jannati misaal mi ñuy misaale aljanna allati ba nga xam ne wu'ida almuttaquuna daal nañu ko ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla ci imtisaal ak ijtinaab nee na mooy nii may bëgg a wax fiiha nekk na ci àjjana jooja anhaarun ay dex min maa in ci ndox mu
kese ay xayri aasinin moo xam ne sannul yuqaalu asanal maau wa maun aasinu wala ñu ne ajanal maau wa maun aajinu ñaari loxo ala bil jim o bi siin mooy ndox mu selab mu neex moo xam ne xet ga du soppiku day neex xet booleeg cafka bu neex kooku am na ca ñu am ca ay dex wa anhaarun ak yeneeni dex yoo xam ne min labanin ci soow lay doon min labanin lam yataxayyar taamu boo xam ne soow moomee lam yataxayyar soppikul taamuhu ak cafkaam xanaa neex ñoom amuñu ci ay ndab xanaa ay dex nee na loolu mooy ajjana ja mel noonu kat mooy ne ajjana jooju ñuy digal muttaqoon yàlla nañu ci yàlla boole am nañu ay dex même xam nañ ci sàngara ajjana lañu fay dégg alaxira sax lañu fay dégg suñu ko danañu ko dégg léeg-léeg ci àddina comme taqribu numal maani waaye bokkuñu lu dul tur xam nga fii lu muy def day takke nit la gën a am solo ci nit la ko taxoon di nit moom lay tàkke su fekkoon ni ku ko naan day neewil tànk ba dootu mën dox wala mu gumbool bët ba kon du am gravité ila axiri al aadai wal mawahib aywa waaye déedéet moom day fekk li nga xam ne moom moo taxoon nit ki wuteeg malaa yi jur gi mu tàkke ko mooy xel loolu tax muy moo ko taxa bon moom mu àddina waaye wute naag bu àjjana de li taxoon nit kii nit te mooy xel mi loolu lay takke wa anhaarun am na it ay dex min xamrin yu sàngara lazzatin lisharibin la fiha gawlun wala hum la fiha feexul ay ixtiyaalul uqul bett xel yi di ko fëtam ni fàdde ju nee na moom du ko def sàngara àjjana turi doom la bokk ak su àjjana laa fiha xawlun ay ixtiyaalun lil uqul wala hum anhaa yunzifoon ñoom itam laa yunzifoona duñu mandi nasiif mooy koo xam ni ku mandi la bakkarkat yi xamul sàngara àjjana kenn du fa naan jóge di dof ndax ku mandi ku dof la te alquran kenn àjjana kenn du fa dof moo tax bu ñu naanee seen sàngara day boole neex ga bay yeggal bàyyi fa xel ma mu ni ñu mu mel na mu meloon am nañu ay dexit ñoom àjjana min asalin ci lem mu saffan gu ñu segg ba mu set du am benn salte wala moom am nañu fiha ci àjjana min kulli samaraat ci bépp xeetu meññet boo xam ne luñ ca soxloo duñu ko fa fekk loolaay dikk luñ ca soxlo fa ida huwa muqiim xaat wutewul ak luy dund la loo xam ne yàllaa ko tàggatal lu mu ca soxla daal boo xamee ne soxlaam nee na ca yar rek la mu gënoon a xëy teew na muy ci furu yi muy ci leneen lu mu mën a doon it am nañu faat maxfiratun ak njéggal min rabbihim gu jóge ci seen borom ndax loolu ka ko mel ndax ka ko kaman huwa xaalidun fi naari ndax dana mel ni moroomu Abu Jahl ak kuffaari Màkka ngande yooyu nga xam ne ku ci dee ci sa kéefar ga xuluut day doon du baaraam rek roof ko ci safara day na musiba naka mu xulubu shaxsi bi tamaamihi ay war ruuru ci biir safara di ca tàkk te it xaalit la cay doon maanaa iqaamatun daimatun la yantahi abad la tantahi abada loolu yemuñu wusuqu te ñu nàndal leen foofa suñu demee ba mar nag bu dee doon am ñu defee noo ngi deeñ ma suqoo ñu nàndal leen maa am ndox xamiman muy bax fa qataa muy daggate am aahum seen butikee ci biir wax na ci beneen aaya wa in yastaxisu suñu wutee ku leen xettali ci mooy may leen ndox yoxaasee ñu xettali leen bi maa in ci am ndox moo xam ni kël mu dafa mel ni kii bu ñu réyal la façon du googu dafa noonu la mel de waanaa dañ koy baxal ba moom lañu leen di jox ñu naan yashwil wujuh nga xam ne day ñori deru kanam wa minhum am na ci ñoom yéefar yooyu man yastamiu ilayka koo xam ne da lay déglu soo dee wax xatta ida xaraju ba bu ñu génnee min indika jóge fi yow xaalu ñu wax lilladina utul ilma ñeel ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox xam-xam ñoo ban li ngay wax ñoom xam nañu ko ñu di leen laajaat naan leen maada qaala anifan waaw moom lu mu doon wax sànq
ulaika ñooña la leen daal alladina mooy ña nga xam ne taba allahu ala qulubihim yàlla moo tëj seen xol audu billahi wa tabaoo te ñu topp ahwaahum seeni bànneex seeni bëgg-bëgg rek ci lu dul yoon walladina ñi nga xam ne ihtadaw gindiku nañ ñoom lii ngay wax ñoom zaadahum da leen di dolli hudan gindeeku yàlla def gindiku ci ñoom lii ngay wax ñoom dañ cay gën di gindeeku te itam ñooña wa aataahum te fekk yàlla jox na leen seen taqwaahum seenug ragal yàlla fa hal yanzuruuna ñoom na nga xam ne neguñu fu istifhaamu la joo xam ne mahallu linkaar bare na ji hal yanzuruuna ndax dañuy nekk ngeen defe leneen illa saa lu dul taxaw yowmal qiyaam la ñuy xaar de waaru yonent bi jotale na ba yeggal kon ñoom negatuñu lu dul saa su taxaw an taatiyahum badal la ci illa saata maanaam maa yanzuruna illa an taatiyahum saatu baxtat hal yanzuruna ndax ñu ngi xaaru leneen illa saatu lu dul saa ñu ne déedéet xam nañu ni saa rek lañu an taatiyahum maanaam bu leen dikkalat ak dikkal leen badal la ci saa baxtatan ci betteel fajatan ndax kat faqad jaa ñëw na ba noppi ashratuha ma alaamaatu qurbi saat fa anna lahum nan la ñuy mën a amee zikraahum seenuk waaru seenuk fàttaliku gu leen di jëriñ ida jaathum bu leen saadikale maanaa seenuk fàttaliku mooy faidu ida jaathum faalam xamal ne annahu la ilaha illa allah amul ku ñu war a jaamu ku dul yàlla borom bu mag bi wastaghfir li dambik na nga jégglu yow sa bakkaar yow jullit bi mu wax ko ci yonent bi te ku dul moom daf ko war a roy ci loolu di jégglu ay bakkaaram walil muminina wal muminaati na nga jégglu waale ñi gëm ci góor ñu ak ñi gëm ci jigéen wallahu yàlla yaalamu mooy xam mutaqallabakum seenu wëlbatikukaay wa mathwaakum ak seenu sax ci len seen sax ci len nekk ci ak seen taqallub wëlbatiku def nekk leneen loolu yaana lool de yàlla kon seen xarakaati xayaatu yëpp mu ngi janoog moom wa yaqul alladina amanu ñi nga xam ne dañoo gëm bu wér ci saxaaba yi dañu naan lawlaa nuzilat suuratu waay neexoon ñu wàccee aw saar neexoon yàlla wàccee saar woo xam ne rek mën nañ ci gindiku ndax ñoom it bu ñu sañoon ñëpp gindiku ñu ànd ak ñoom diine waaye fa ida unzilat suratun muhkamatun bu fekkee ne dañoo wàccee woon saar boo xam ne muhkama la amul nasx xanaa muhkam la lu fixé la loo xam ne moom atte ba mooy continuer bu ñu ko wàttee wa dukira fiha alqitaalu te ñu tudd ca guerre raayta alladina fi qulubihim marad nga daal di gis ñi nga xam ne feebara ne ci seen xol maanaam chak fi diin kooku mooy marad nga gis yanzuruuna ilayka ñuy xool jëm ci yow ngir tiit ndax xarab bi ñu leen tudd ne dañ cey def nazara almarshiyi alayhi min almawt comme xoolinu koo xam ne dee dafa agsi ci moom kaw daal di xëpp ci kaw nga xam ne dee rek a des xoolu njàqare ba muy xool ñoom bu ñu nee dañu dem yàlla farataal na guerre nañ ca dem noonu boobee xool la ñu lay xool fa awlaa lahum maanaa alkande ñeel na leen awlaade dana firi alkande wallahu aalam wala muy firi lay yelloon ci ñoom la gën a yell ci ñoom moo doon taatun ak topp rek loo wax ñu topp la ca wa qawlun maaruf ak wax ju rafet fa ida azama al amru bu fekkee mbir ma dogu na wax yu yàlla dikk na santaane guerre te nga xam ne dogu na lu ñuy engagé la booba falaw sadaqullaha suñu dëggaloon yàlla ci woote ngëm bu ñu ko defoon la kaana xayran lahum kon moo doon gën ci ñoom nekk ci nifaaq gi ba leen ca dee di fekk fa hal asaytum mu ndax xëy na yéen in tawallaytum su ngeen dëddee fii tey bañ a topp ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amrullahi la xëy na bu ngeen dëddee waññi bañ a topp loolu xanaa du mooyu ko an tufsidu fil ardi jombul ngeen di yàq ci réew mi ci fasaadu fil ardi mooy def yu bon ci kaw suuf rek moo xam xeetu tooñ ak xeetu mooy yàlla yooyu fasaadu fil ardi arab dafa ko booba di ko tuddee fasaadu fil ardi an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum te ngeen di doggante seeni mbokk te bokk moom jokk ko farata la dog ko xaraam la
ulaika ñooñu nga xam ne noonu mooy seen xaal alladina mooy ña nga xam ne laanahum allahu yàlla moo leen rëbb fa asammahum ba tax mu tëxan leen du ñu dégg waar samaau qabul mukk wa amaamoo gumbool absaarahum seeni gisuñu dalailu sidq yi lislaam amee ci bépp atte bu mu andi mënuñu ko gis boobu boor mel na daal seeni bët yàllaa ko ca gumbool afalay tadabbaroon alquran ma téew woon ju seetlu alquran bu baax am ala qulubin aqfaaluha seeteental ay xol a koy def ndax dafa am ay xol ci ñoom aqfaaluha ay tëjam yi ñu ko tëj maanaam ay xufl mooy mel ni kànnaar yi seluur yi la ñuy tëjee inna alladina ñi nga xam ne irtaddoo dañoo dellu ala adbaarihim ci seeni gannaaw woote woon ngam gannaaw ga seen kufru feeñ ñuy munaafiq min baadi ma tabayyana lahumul huda gannaaw ba nga xamee ne gannaaw ba mu leen wëree ne lii Muhammad yàlla ko yónni li mu andi diine yàlla la loolu moom bir na leen ba yeen ñooñu ak cheytaan sawwala lahum moo leen rafetalal lu dul dëgg ba ñu jàppe ni looloy dëgg wa amlaa lahum moo leen yàndaxtalal dalika loolu lu ko waral bi annahum bi sababi annahum foo ko fekk ci alquran dalika bi annahum maanaam bi sabab ba mooy ni ñoom qaalu dañoo wax lilladina karihoo ñeel ñi nga xam ne dañoo bañ ma nazzala allahu la yàlla wàccee woon te mooy yéefar yi dañu leen a wax ni sanutiiku nun daal xaw ma kenn waaye nun dana nu ànd ak yéen topp leen fi baadil amri ci leen mbir mënuñoo doon yéefar fan wacc lislaam génn far ci seen tur faw dem ca kéefar ga ñu di ko lim ca yéefar yi xanaa ñu ngi bëgg ñoom ku leen tudd ci saxaaba yi Muhammad boole leen ci loolu la munaafiq yi bëggoon moo tax ñu doon munaafiq fekk seen xol moom jàppul loolu loolooy nifaq cosaan bi ma ngi jóge ci naafiqa ihda jiharil yarbo rab bu ñuy wax yarbo mu mel ni jaar ñetti kan lay doon ñetti kan yooyu ñu ci wax yëpp xamoon nañu ko ci janax am na ku ñuy wax kan mu ñuy wax raahita ak benn bu ñuy wax qaasi'a am bu ñuy wax naafiqa ñetti kan yooyu moom la yarbo daan am waaye janaxit li mu tuut ñetti kan yooyu nun daan rëbb janax xam nañu ko ci ñoom ana luy raahita kolloor la nu ko daan wax lu tax ñu ne ko kolloor loolu lan fekkoon daal mag njëkk ñu tudde ko moo na kan ba janax ja da koy bas waswasal génnee suuf sa mu ci gase sànni ca àll bàyyi fa kan ba dara du ko sëkk lu muy jëriñ fu ñu ko dàqee ba mu tiite feneen bu dawee dikk fekk dara sëkku mu daal leen patax dugg rek raw ci biir loolu lay jëriñ janax seetal ilham boobu le mu ngi mel na nit ko am beneen bu ñuy wax qaasi'a mooy lan kan lay doon goo xam ne dañ koy gas ca biir di ko mujj ga nag ñu di ko tondal ba nga xam ne tuuta ko tee full ci bitti mu mën a génne foofa ca catal kan dégg nga li ba wax su ko defee ñu bàyyi ko fu mu ubbu bu ñu ko bënn mu ne lu muy jëriñ suñ ko dee gas ci biir kan yee di naafiqaa og yooyu bu ñu ko ci gas ci naafiqaa ba jot ko ba ñabental ko ba nga xam ne daal tiit na mu daal di dikk qasaa ra'sahu maanaam mu daw bëkk suuf sa fa desoon tuuti la suuf sa toj mu daal di pëlët di daw kenn daan gas janax ba yàgg boo loolu fii ci suuf bu maase bii woon ci sa kanam àgg goo faa ngas janax ba mu jàppee ci biir mu daal di nit pis bu ca bësee bopp beeg doole rek suuf sa nit pël toj mu daal di daw wuti feneen fu mu làqe kon nag xam nga ni raahita moom lu muy jëriñ kolloor lañ ko daan wax mooy kan moo xam ne dañoo bàyyi bunt ko mu ni wallooran naafiqaa waxagul naafiqaa ci la ñu jëlee nag turu naafaq moom day doon dem dellu lañu ko tudde dem dellu lañu fekkoon mag ñi tudde ko dem dellu da ngay gas janax di gas ba mujj nga ni la kan ma jeex nga ni dara nekku ndeke dafa laa waroon ba mu koy liggéey dafa pare woon loolu yàlla ilhaamu yàlla mu daal di ci dooru ndeyjoor mbaa càmmoñ mu daal di wëlbatiku fi mu jëmoon di def
mu bàyyi kan foofu bëti ku kas jëm nii mu romb ci booru ndeyjoor bi mbaa booru càmmoñ bi mu romb kan mu jëkk nga xam ne boo dee gas ba dikk mën ngay gaawtu di gas moom loolu da nga ko romb suul ko ci suuf si te doo ko gis ndax man yi nii la defoon di dem mu gas ca wet ba benn buur boo xam ne moo fa xaj kooku moo di naafiqaaw ci la ñu jëlee nifaaq fekk na ànd ak jullit ñi bokk jëm ci zaahir ni gëm nañu allah wa rasul fekk na dellu nañ ca kufru seeni maam ga ci la ñu jëlee naafaqa yunaafiqu fa huwa munaafiqu nee ñi ci kaanu naafiqaaw boobu la cosaanu kalima bi jóge ndax kalimaaw day dem ba nga ni janax ji fii la jëm ndeke war na la gasaat na fii ñu ngi leen topp fi baad al amri ci la dund wallahu yaalamu israarahum foofu mooy njàngal yàlla moo xam seen loole ñuy yelu googee ñuy yelu xam na ko fa kayfa nan la seen pexe nan la ñuy def ida tawafathum almalaikatu chartu ida muxaqaqu lwuquci bi xilaafi chartu in arab bu ne in kaana kada maanaa yaxtamil wa mën na am mën na bañ amma bu ñu ne ida nag ida jaa nasrullahi fala budda nasrullahi day ida jaathum alxasanatu bu fekkee xasana dikkal na leen qaalu ñu ne lana haadihi lii noom la ñu yàlla mooy yàlla ci nun nana wa in tusibhum bu leen daloon sayyi'atu ñaawteef di ko nattu wala feebar loo xam ne daal naqari na nit toor bu boobaa yatayyaru bi Muusa wa maama am ñu gis ga diine ji gaafam ji moo fi indi lii lépp ba mu fi indi diine ji moo fi indi boo di lépp ba mu fi wël waaw waa bayaan yi ne nag soo gisee idaa ji nee na dafa fekk ni sayyi'atu doontelee ay afraadam bare na waaye bi nisbati li fadlillahi ala al abid qalilu nisbati la bu ñu ko nattoon ci yiw yi leen yàlla li mu defal jaam yi ci yiw defu leen ko ci bare bi dafa fekk lu naqari dafa gaaw a feeñ rek waaye bu waay dee jaam bu seetoon la ko yàlla defal ci xéewal la mu ko defal ci ak jot boo xam ne lu mu yàgg ku wérul mënu ko te loolu xasanatu day ëpp day redouble ay yoon sayyi moo tax li nga xam ne moom fala budda mu am ci sa ida jaathum alxasana li annahu muxaqaqu lwuquu fokk xasanatu jaam mënu ko ñàkk waaye wa in tusibhum sayyi'atu doonte afraad yi bare na li kasrati abidi lakin qalilun la bi nisbati lil xasanati min allah bu dëgg loolu kon dégg nga nag balaax ak alquran sàkku mu ni fa ida jaathum alxasana ku ko dégg mu ne fokk yàlla yoxsinu ila ibadihi waaw wa in tusibhum sayyi'atu wa in seetal in nag moom ndax chartam day nekk sikk di chek wa amma ida chartam lil qat'i bi wuqu'i fa kayfa nan la ida tawafatu almalaikatu beneen jooju ida nag day dikk bi maanaa xiina ida tawafatu almalaikatu ba leen malaayika yi nara alak seen déejotee malaaka yi di yadribuuna ñuy dóor wujuhahum seeni kanam wa adbaarahum ak seeni gannaaw seeni dubur zalika loolu lu ko waral bi annahu sababam mooy ne ñoom ittabao dañoo topp maasxatallaha la yàlla bañ te mooy bëgg a suubu ci yoonu kufru nifaaqat juyoog yonent bi wa karihoo ridwaanahu te dañoo bañ ngërëmu yàlla bëgguñu ko comme ni ko jullit sàkkoo gëm ko te ñàkk gëm gi moo tax ne kon mu bëgg ko wa karihoo ridwaanahu fa ahbata ba tax yàlla yàq na amalahum seeni jëf yi la ñu defoon ci ay jëf yu baax le munaafiq day boole jëf yu baax ya ak yu bon ya léegi am xasiba wala dafa jortu alladina ñi nga xam ne fi qulubi maradun feebaru nifaaq moo nekk ci seen xol an lañ yoxrija allahu nekk ndax dañoo jortu ni yàlla du génnee mukk adghaanahum seeni coxor ak mbañeel gi ñu nëbb di ngistal di ku ci bañ yonent bi du ko feeñal xanaa ñemewu ko feeñal xanaa di feeñal bëgg lu ko comme waahiru du saxaaba yi mel walaw nashaa'u bu fekkoon dafa noo soob waaye la araynaakahum nu wan la leen nga xam ne munaafiq yi te yonent munaafiq yi ku ci yàlla feeñalul mënu koo xamal boppam ndax nit la
lu ko yàlla xamalul mënu koo xam yuaamiluhum ala xasabi zahirihim wa yakilu amrahum ila allah su ko waaye bëggoon a rey sax moo naa bàyyi na ko yàlla yàlla dana dox diggam moom su ñu la ko wonoon fa la araftahum fa bi sababi dalika la araftahum nga xam leen bi simaahum ci seen manda fa la araftahum bi simaahum wala taarifannahum te dëgga leen mën a xamit fi laxnil qawli ci njuy njaayal ji ñuy wax laxn mooy wax joo xam ni dañu cay waxin loo xam ni jublu ca xilaafu zahiri yi dëgg leen xam ci laxnul qawl wallahu yaalamu amalakum yàlla moom moo xam seeni jëf yi ngeen di def yëpp te dana fay wala nabluwannakum fokk dananu leen nattu xataa naalama ba nu feeñal maanaam ilmu zuhur lañ mustaksiroon dañuy wax ilmu zuhur wa nabluwa axbaarakum te nu xataa naalama ba nu xam almujahidina minkum ña nga xam ni danañu jihaadi dëggu ànd ak yonent sabirina ak it ña muñ dëgg nga xam ni lu mu metti metti ñu xam ni loolu diine yàllaa ko laaj ñu muñ ko wa nabluwa axbaarakum ba nu xamit maanaam ba nu dana nu nattu seeni xabaar ba nga xam ni li ñu leen war a nettali lépp yàlla moom xam na ko dëgg inna alladina kafaru wër na ni ñi nga xam ne dañoo weddi gëmuñu wa saddu te ñuy wëlbati nit ñi an sabilillahi wala si yoonu yàlla ku ca nar a dugg bu ñu la mënee gis ci sekkara fexe ba nga bañ a tuub wa shaaqu rasula te ñu wuuteenteeg yonente mushaqat yonente bi ñu jëm fee moom mu jëm fee min baadi ma tabayyana lahumul huda ci gannaaw boo xam ne yoon wu jub bi yoneen woote nekk ci woote ci kat ku amul ngumba xol moom bir na lool ñooña lañ yadurullah shay'an duñu wàññi yàlla dara wa sa yuxbitu te yàlla dana nasoon yàq amaalahum seeni jëf yu baax yi ñu defoon ci lu baax ndax ñu ngi doon def lu baax di saraxeeg di dimbaleeg di def waaye nag ñàkk ngëm ga qabul sartam mooy iman fil qalbi la yàlla di xam ci jaamam door a nangu ay jëfam yu baax lu dëgg yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha topp leen yàlla wa atiu rasula te topp leen yonent wala tubtulu amalakum te bu leen yàq seeni jëf jëf yu baax ba yeggal def yu bon yoo xam ne mooy tax jëf ja yàqu loolu bu mu leen dal li munaafiq yi def seen jëf yu bon ak seen yéene yu bon moo yàq seeni jëf dañu ngi def lu baax danañu jokk seeni bopp danañu def waaye dara du leen jëriñ yawmal qiyaam inna alladina kafaru ñi nga xam ne wóor na ni ñi nga xam ne dañoo weddi diiney lislaam dañoo nekk ci kufr wa saddu te ñuy wëlbateexe an sabilillah summa maatu gannaaw ga ñu dee waxum te ñoom fekk kuffaar ñu nekk ñu di ay yéefar amuñu sansu tuub fi ba dee faf dik falan yaxfirallahu lahum ñooñu yàlla du leen baal mukk fala tahinu kon fala tahinu wa tad'u ila salm te ngeen tëb di jëkk a woote jëm ci jàmmoo bëgg a jàmmoog ñoom ñu xam ne yéen bëggu leen lu jàmmoog ñoom loolu bu leen ko def ndax wa antumul a'lawna yéenay ñay féete kaw yéenay nat wallahu maakum yàlla ma ngi ànd ak yéen seen xel war na dal bon walan yatirakum a'malakum te yàlla du leen wàññil seen payi jëf mukk alxayaatu dunya nee na dund àddina nekkul laibun lu dul daal li ci ëpp ci nit ñi fola wa lahwun te di po lahu ak laib yëpp fola waaye pour seen différence laib moom xaaliban day ànd ak yëngatug yaram kiy bëre mbaa muy football mbaa muy daw ma ngi nekk ci laib ki korosé ay loxoom taxaw di seetaan loolaa ko fa indi mu yendu fa ma ngi ci lahwu wa in tu'minoo su fekkee da ngeen a gëm wata taqoo te ngeen wattandiku la yàllay tere loolu jaamu yàlla la kon yu'tikum yàlla dana leen jox ujoorakum seeni yool wala yasalkum te du leen laaj amwaalakum seeni alal lépp déedéet asaka rek li ci àqu yoon wala boog ak jaambur jooyor wala boog dundi njaboot yooyu mooy àqu alal mooy illa bi xaqiha waaye du leen laal ni lu ngeen am ci alal andi leen déedéet
in yasalkumuha bu leen laajoon seen alal yi fa yuxfikum te mu xër ci sonal leen kon tabxaloo ngeen daal di nay li annakum seeni coxor seeni mbañ gu ngeen bañ diine daal di jàpp ni ji diine day tege coono haantum yéen ñi le haulaai yéen ñii tuddaawna ñu ngi leen di woo li tunfiqu pour ngeen dépassé alal fi sabilillahi ci yoonu yàlla li mu farataal ci yéen fa minkum am na ci yéen nag man yabxalu kuy nay yooyu tege-tege yooyu néegu ko wa man yabxal ku nay ba tax attanu la def farata yooyu fa innama yabxalu an nafsihi na xam ni nayul ludul ci boppam kon nag an ji bi maanaa ala yuqaalu baxila alayhi wala baxila anhu wallahu yàlla alganiyu mooy ku woomal ku doyewul dara seen nafaqaat yi seen bopp rekk la ci la njëriñ la dellu wa antum yéen nag alfuqaraau yéenay ña ñàkk aajo woo ndimbal yàlla di leen dimbali wa in tatawallaw su ngeen du mooyoo bañ topp yastabdil mu weccartaan qawman gayrakum nit ñeneen ñu dul yéen mu remplacer leen fi ndax xam ngeen ni du ngeen fi sax ñeneen ay dikk summa laa yakunu gannaaw ga ñooña duñu nekk amsaalakum yem ak yéen bi iznillahi ci du mooyu bañ a topp yàlla ak yoneen déedéet yàlla day koy soob kon su ko neexee mu indi ñoo xam ne ñoom lu yàlla ak yoneen wax luñ ca mën dañu koy def